salaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad. am nañ yaakaar ni képp ku doon jël leçon yi normal di ko topp normal heure bi dina fekk nga mën a lire. léegi leçon bi ñu bëgg a jël ni tey nag dafa nekk leçon bu am solo moo tax ñu bëgg leen ko jox muy alxamariyatu moom mooy alif ak lam bii ngeen di gis nii si kaw dama tegal leen si feles alif ak lam gi. léegi su ne alxamariyatu dafa am ak al shamsiyatu am alxamariyatu soo ko gisee alxamariyatu soo ko déggee suñ bindee alif ak lam bi xaraf bi njëkk a ñëw bi njëkk a takkoog al bi duñ ko shadda, kenn du ko shadda. comme gis ngeen xab yi nii kenn du ko shadda ci kawam. gis ngeen alxamariyati xab yi masque bi njëkk a ñëw xaraf bi njëkk a ñëw kenn du ko shadda. gis ngeen alkuratu ko bi kenn shaddawu ko. léegi yii la ñuy tuddee alxamariyatu mais nag du tee a ak àll bi dañ koy maas dangay gis ñu maas si abi alif fata laam gi ñu maas si sukon muy al te danga koy liiraale. exemple xamarun léegi soo fi ne al asha xamariya dugg na si al xamaru gis nga xaa bi kenn shaddawu ko te laam gi danga koy maas sukon wuuteeg su doon al ashamsiyatu laam gi kenn du ko maas sukon kenn du ko maas mais fii nii al xamariya laam gi danga koy maas alxamaru da ngay dégg ñu ne al mais su doon al ashamsiyatu da ngay dégg ñu ne ashamsu boobu shadda bi ngay liral mais bii nii da ngay maas alif gi da ngay maas laam gi alxamaru alkuratu alwardatu almajalatu léegi noonu la fa demee nag gis ngeen soo leen lii ngeen comprendre. léegi nag mu des al ashamsiyatu parce que wax nañ leen al bi ñaari façon la al alxamariya ak al ashamsiyatu nag moom la ñuy jël al ashamsiyatu soo ko déggee suñu bindee alif gi ak laam gi al bi suñ ko bindee ba pare xaraf bi njëkk a ñëw tamit taqaloog laam gi ngay jàkkaarloo nii xaraf boobu dañ koy shadda day am shadda gi ngay shabi dina amee shadda ci kaw te laam gi gis ngeen tabi tamit ni amee shadda jebi ni amee shadda soo bi ni amee shadda. léegi al ashamsiyatu alif gi rek lañu maas fatxa mais laam gi kenn du ko maas xaraf bi ne noonu laam gi nag day am shadda. gis nga laam kenn du ko maas mais xaraf bi takkook laam gi day am shadda. al ashamsi yëpp yu bari la nag parce que yu bari la mais soo leen xoolee di ngeen comprendre foo leen ko gisee ëllëg ngeen xam shu ashamsu sadd nañ ko liire jàngoon nañ ko tamratu ashamsu tamratu nga laam gi doo ko def zahratu asaqru léegi soo leen continuer ñu bare bari ne ngeen comprendre loolu la ñuy tuddee al ashamsiyatu. allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad.